Jacob Baldé ak Ndiaga Fass Ndiaye Tine ngay bëre ca wet ga Ndiaga Thiam loolu mu def da ko mboot deuxième pied wala aca Jacob Baldé Ndiaga Fass Ndiaga Fass Ndiaye Tine mu koy bëre ca wet Jacob Baldé Ndiaga Fass Jacob Ndiaga Fass donc jolal bañ na Jacob Baldé aca Jacob Baldé Ndiaga Fass aca Jacob Baldé Ndiaga Fass ñoom ñaar nee naa leen ba tey Ndiaye Tine mu koy bëre aca mu ngi noonu ndeysaan ñoom ñaar arbitre nee na leen bëre leen Jacob Baldé Ndiaga Fass Ndiaye Tine mu ngi ca wet ga Ndiaye Tine ak adversaire am nee naa leen tey lambu ji Pikine saf na ci sap aca Jacob Ndiaga Fass jël na tànk ba mu ngi koy jëloo aca Jacob Baldé Ndiaga Fass Jacob Baldé Ndiaga Fass Ndiaye Tine la ca wet ga wër ndoom ba am na ca ginnaaw aca tourné na ko buub na ko aca dem na maa la ko wax dalay daan te daan na la nee na doole kay ñaami aca Jacob Baldé Ndiaga Fass ba léegi Ndiaye Tine mu koy bëre ca wet ga nee naa leen arbitre woo na leen ci digg géew bi aca Ndiaye Tine ba léegi Babacar aca Jacob Baldé Ndiaga Fass aca Ndiaga Fass jël na ko Jacob Baldé bañ Ndiaga Fass aca Jacob Baldé Ndiaga Fass aca combat Ndiaye Tine baa ngi noonu arbitre arrêté na jox na leen ku nekk avertissement nee na leen bëre woo leen Ndiaga Fass mu ngi noonu ak Jacob Baldé ba léegi Ndiaye Tine ak adversaire am Batista mu ngi xaar original Belson mu ngi xaar Jacob Baldé jël na tànk Ndiaga Fass jël na tànk ba képp na ko tey na ci ngemb li Ndiaga Fass bañ na Jacob Baldé mu ngi koy dajale Ndiaga bañ na kon tey ngeen jël suuf moom Jacob arbitre woon na leen Ndiaye Tine xale ba koy jéem a takk Ndiaye Tine bañ na Ndiaga Fass defaral sa ngemb Ndiaye Tine ak sa Ndiaye Tine ak sa avertissement ñoom ñaar ak sa Ndiaye Tine ak sa Jacob Baldé Ndiaga Fass Ndiaye Tine mu ngay jéem a kal Ndiaye Tine bañ na Ndiaye Tine ak adversaire am ak sa Jacob Baldé Ndiaga Fass ñu ci ginnaaw ba léegi sa batin si mu ngi ñëw Tidiane Djilass mu ngi xaar
Tigre original Mel Sock ak Batista ñu leen di fàttali ko ñoo nekk ci li nga xam ne poids lourd aca pause ci diggante ki nga xam ne mooy Ndiaga Fass Ndiaye Tine ak adversaire am ba léegi ñoom ñaar roofoo aca Ndiaye Tine ba léegi leen fàttali na Ndiaga Thiam moo daan léegi 19 poids lourd lañ fa amoon arbitre du muy sifflé dal na pause Jacob Baldé ñëw na ak Ndiaga Fass arbitre ak leen xool ku nekk dem nañ pause ñëwaat Jacob Baldé sa biiru patron bi nga yore aja Jacob jël na ko Ndiaga Fass bañ na Ndiaga Fass am koy añ Jacob ndeysaan Jacob Baldé Ndiaga Fass waay buub Ndiaga Fass daan na Jacob Baldé Ndiaga Fass nee na daa am doole waaw fair play Ndiaga Fass daan na Jacob Baldé di leen fàttali